auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mu ni iqra jàngal bismi rabbika sa turu borom ban borom la mu ni allazi mooy buur bi nga xam ni xalaqa moo bind mboolem mbindeef yi waaye xalaqa moo bind de linsaana xeetu doomu aadama yi min xalaxin ci lumbu deret iqra gannaaw bi nga jàngee jàngala sa xeet wi wa rabbuka sa turu borom al akramu borom bay aji tedd de ñu ne kookoy kan mu ni allazi mooy buur bi nga xam ni allama moo xamal seen maam aadama bil xallami ci xam-xamuk bind wala nga ni xallama moo xamal seen maam Idrisa bil xallami ci xam-xamuk bind mu ni ko xallama moo xamal moom yàlla moomu xallama moo xamal linsaana doomu aadama bi maalam yaxlam lu mu xamul woon loolu mooy darsu bi njëkk wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk li njëkk wàcc ci alquran tamit ba mu ca jógee nag war koo jàng boole ko di julli waa ji muy bëgg a tudd muy Abu Jahlin ni ko doo fi jullee doo fi jàngee moo tax yàlla ni kàllaa dëgg ina linsaana naka yéeféer bu bon bee di Abu Jahlin la yet xëy moom de ku bew la waaw andra eexu bu gisee boppam istax ne mu doyloo alalam ji lànk bañ maa jaamu man yàlla moom xanaa dafa xamul ni inna ilaa rabbika ci sa borom dong rujixee lay dellu si yàlla nee na yow mi lànk bañ maa jaamu ak yow mi lànk topp sa yoonu bopp xanaa dangaa fàtte ni ci man rongu nga jëm si man yàlla ni ara ayta ndax dangaa yéemu allazi ci waaju bon ji yan xee muy tere abdan jaam bu baax bu mel Seydina Muhammad isa sallee buy julli ni yéen ndax da ngeen a yéemu ci waaju bon ji di tere Seydina Muhammad bu dee julli ndax da ngeen cee yéemu mu ni ara ayta soloma in kaana bu nekkee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alal hudee ci yoonu njub te di digle aw amara wala muy digle bi taqwee ci ngeen ragal yàlla mu ni ara ayta soloma in kasaba bu weddee watawallee mu dëddu walis gëm yàlla alam yaxlam xanaa xamul bi anna allah naka borom sa yaree ma ngi koy gis de xanaa xamul loolu yàlla ni kàllaa dëgg layin lam yantaxi bu daytalul maanaam bu bàyyiwul li muy def moom Abu Jahlin len nasfaxu dinañu diri bi naasiyatin ci cëmbër gërëm ba naasiyatin laa wax de ci cëmbër gërëm ba kaasibatin kay borom ak fen xaati atin kay borom ak kàcci yàlla ni ko yow Abu Jahlin yow laay waxal waaye yemuma ci yow sax bu la neexee fal yeddoxoo na nga woo naa di yoxoo sa waa garam place bi pour ñu jàppale la ci lor gi ngay lor yonent bi boo woowee sa waa garam place bi wala nga woo sa mbooloo moomu de sa naddoxu ñun yàlla dinañu woo sabaaniyatan ñiy garde safara boo woowee sa waa garam place bi ñun yàlla dinañu woo ñiy garde safara ñu ñëw aar ko kon mënoo leen ci moom dara yàlla tur na jàkkaarloo yonent bi ni ko yow laay waxal ni ko kàllaa li fi nekk mooy laa tutix bul topp kii ndax soo ko toppee daf lay tardeel boo dee def lu baax faaw nga gis koo xam ne daf lay yàqal waaye yow gëmal li nga gëm rek nga nekk ca waaye boo bëggee di geesu tey dox moom doo gaaw yegg fi nga jëm mu ne ko was jut na nga sujjoor rek waxtarib ndax nga jege ma yow daal yonent bi bul toppatoo kii del sujjoor rek ndax nga may jege te saa yu may jege yaa ngi ci sécurité sadaqallaahu al-aziim wa ballagha rasuuluhu l-kariim